Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise. ak Serigne Modou Mbacke Ndiir ca Mbusa Ndiir ca Bawol mu ne ñoom ñëpp ñoo ànd mu ne foofee ca Bawol mu ne dañ faa wun mbooloo mu bari ci njiital Serigne Modou Mbacke Ndiir mu ne ñu takkatoo ñoom ñëpp mu ne juróom-ñaari commune ya fa nekk yëpp mu ne ñu jàppale mu ne ñuy jàppale waa kuréel gi nga xam ne ñooy taxawu ñaari guddi Ndakaaru ca Ndakaaru ñu ànd ak ñoom mu ne bañ léegi nekkatul ñaari mbooloo genn mbooloo la mu ne tey jii ñëw nañ mu ne daanaka Bawol Mbàkke kenn des fa mu ne ngir bëggoon a gis sa jëmm ji ak sàkku ay ñaan mu ne ñii ci sa kanam ñooy jëriñ ñu tudd léegi mu ne ku ñuy wax Njuga Jeng moo ko jiite mu ne sëñ Talla Gueye mi ngi ni toog sëñ Modou Mbacke mi ngi ni toog mu ne bismillah xam naa kenn ci ñoom dana jël kàddu gi mu gën a leer bu ko defee sëriñ bi tontu leen ñaanal leen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi ñu ngi lay siyaare ci turu kuréelu ñaari guddi yu Ndakaaru yi. ak ci Touba gi ak ca Ndakaaru ak ca Bawal ñoom ñëpp dajaloo nañ andi seen addiya topp sa gannaaw jëwriñ ci sëñ Maam Thierno ànd ak moom di la liggéeyal ca Ndakaaru seen addiya nag toll na ci juróom-ñetti million ak genn wàll ñu di ko xeeb lool Mbàkke te di ci yaraangawu ñu di la ko andil di la ko siyaaree di la ko jox addiyee Serigne Touba te bëgg nag lenn dong lañ bëgg nga ñaanal leen ko seen pësteef ci Serigne Touba yokk seen pësteef ci Serigne Touba rek lañ bëgg mu yokk ba ni Serigne bi bëggee ci ñoom ñu defe na loolu dong laaj Mbàkke la ñuy ñaan ko am nañ nag ay mébét ak i nësër am nañ ay daara fii ci Touba yuy jàngale alxuraan lu mat ci ñeenti daara yooyu tax bi ñuy ñëw ñoom it jël nañ seeni addiye dugal ko ci biir addiye yi am nañ ay mébét ca Ndakaaru it ay dalluwaay yoo xam ne mbooloo mi dañ ko fay bëgg di ko fa nësër ngir ñu bokk ci ñoom te nekk ci gox yu fasanti ko bu ñuy ñëwati Ndakaaru di màggal si di dal ca dalluwaay yooyee am na ca ay barab yuñ jot a gis ba di ca def ay jéego ca Grand Yoff ñu ngi lay sàkku Mbàkke di la dagaan nga ñaanal leen mébét yooyu yi nga xam ne dañ koo am ngir yéenee liggéeyal Serigne Touba yëpp bu gënee ci ñoom mu sotti barab bi nga ñu joxoon fii ci Touba it ca Tindoo di Husnul Maab na nga koy waajal ngir fas yéene koo def barabu jàngukaayu alxuraan am nañ fii ci Touba ñeenti daaray alxuraan fas yéene na ñëw barab boobee dolli ko ca muy juróomi daara mbooloo mi nag fuñ fi mën a nekk ci pàkki suuf yi ñoom ñëpp seen yéene mooy liggéeyal Serigne Touba rek lenn dong daal Mbàkke la ñuy dagaan mooy pëstéef buñ liggéeyale Serigne Touba te di la ñaanal pëstéef buñ liggéeyale Serigne Touba loolu dong la ñuy dagaan da di la ñaanal nga yàgg fi lool te di la seere loo nag ne sëñ Maam Thierno nii diir bañ àndeek moom ba léegi li ñu gis ci suñu liggéey mbooleem lan ñu doon tegtal di ñu ko joxoon te ñu lottoon ca lépp ñu ngi tey teg suñu bët di ca teg suñu loxo ñu ngi sant di gërëm di jaajëfal tey jéggulu ci lépp loo xam ne manqué nañ ko ci war may jotaay bi jërëjëf Mbacke mbooloo mi it ñu ngi yeesluwaat ndigal ci ñaari guddi yu Ndakaaru yi ci mboolem gox yi ñu ko daan defee ñu ànd di ko defee Ndakaaru ci 19 ak 20 septembre
waaw jërëjëf sëriñ Juga sëriñ bi mi ngi leen delloo am nuyoo baax di wax alhamdulilah rabbil alamin mu ne mi ngi leen delloo siyaare ñëpp mu ne di leen sant di leen gërëm bu baax mu ne di leen xamal ne am na mbégte mu rëy ci seen taxawaay bi mu ne mel na nag ñëpp a jëm wut ci seen Tuubaa mu ne bi ko seetloo dëgg ñaari guddi Ndakaaru yéen mënu leen a ñàkk am xaas ci doxalin bi mu ne da ngeen ko gën a xam bu baax a baax mu ne gën cee yokk seen passeef bu mu ne ndax loolu buñ ko tuddee rek mu ne dafay mel ni sëriñ bi dafay teew ci xol yi mu ne gannaaw yéen di ngeen a jub jëm te loolee mu ne mbir mu rëy ngeen jublu mu ne lu ci passé dolli ko rek mu ne da cee dolli ko rek mu ne ngeen xam foofu taxawaay bi ngeen ci war a taxaw mu ne gën cee teewlu bu baax a baax gën cee gën a wéyal seen passeef mu ne gën cee yokk seen yitte mu ne noonu rek la mu ne gën cee góorgóorlu bu baax a baax mu ne gën cee am passeef ci lépp loo xam ne yoon bi dafa am ci lu koy naqari moom lay yoon wi am ci lu ko naqari mu ne ngeen am passeef loolee saafaraw mu ne noonu rek la boobu ngeen nekk mu ne foofu la wax ak yéen mu ne na ngeen ko xamee noonu baax mu ne seen passeef rek mu ne seen passeef ngay lépp loo xam ne naqare na yoon wi mu ne na loolu dàqu mu ne ko suñ borom nga ñëw def loo tawfeex sëriñ bi mu ne ci sóobu boobu ñu sóobu ci yoon wi mu ne tawfeex sëriñ bi ñëw gàttandoo gën ñëw moom ma tutam loolu dafa daal di mel ni mu ne gàttandoo sëriñ bi rek gàttandoo sëriñ bi rek gàttandoo sëriñ bi mu ne moom rek la ñuy dëgg ba moom rek la ñuy wut mu ne kon ñu am xel mi daal ci ne li ñuy wut bu dëggoo wut bi ñu wut bu dëggoo moom sëriñ bi moo ñu demalul boppam moo ñu womatal boppam jërë ngeen jëf mu ne wax ji nag mu ne yoonu lépp a ko bokk mu ne waaye yéen a fàndi kon ba ngi noonu rek ngeen góorgóorlu baax mu ne mbooloo mi nag mu ne taxawoon moo xam ne mu demee mu ne waaye bi nga tuddee si Modou Mbacké ngir wéer mu ne la daal di xam mbooloo bi mu ne ba mu jógee ba ñaanal si Modou Mbacké ngir mu ne tey jii dafa gën a doyloo jërë ngeen jëf kon lu ñëpp daal seen wax bismillah
أيس من لا وينبجي ولي إبليس ناديته بيا ولي نبى لغير الله قبل في الدري بأهل بدر الوسود كالدري نبى لغير الله بن ذكر كل ظن جره مكار nee na gis na leen gis na seen jëf mi ngi leen di sant jàpp ci benn koybu mi ngeen yàlla Sëñ Tuubaa fayal leen boppam gis na liggéey bépp ñu bàyyi ko Ndakaaru boolem lañ jëf ak li ñu wane lépp gis na ko yëg nañu ko ñu bàyyi ko ba wal itam kasaalika ak Touba Mbacke seen mbokk yu bàyyi ko Mali ñëw nañu ko ñooñu Mali lañ bàyyi ko ñoom ñëpp biñ ñëwee nag ak waa Ndakaaru ak waa daayira bi ñëpp ñu aju ci daayira bi ñëpp mu yëg ne noo ngi fi rek ëpp nañu sant nañ leen genn cant koy wut nee na sant nañ leen genn cant bu genn kawewut leen dajale ci addiya nag juróom-ñetti million la ak téeméeri junni juróom-ñetti million la ak téeméeri junni daaw jéeg juróom-ñaar lañu mën daaw jéeg juróom-ñaar lañ amoon daaw na am juróom-ñett daaw ñu am juróom-ñett ren seen Pastef ak seen ak bëgg gu ngeen bëgg Serigne Touba ak seen ak bëgg gu ngeen bëgg Serigne Touba tax na ngeen dolli ci téeméeri junni tax na ngeen dolli ci téeméeri junni kon joxe ngeen addiya juróom-ñetti million ak téeméeri junni kon joxe ngeen addiya juróom-ñetti million ak téeméeri junni nan loolu nag nee na loolu nag nan ko def ak laxasaay nan ko def ak laxasaay door a riir wuti Serigne bi door a riir wuti Serigne bi ndax Serigne Touba mii nga xam ne moom lañu yaakaar ndax Serigne Touba mii nga xam ne moom lañu yaakaar ba ko yonent bi feeñoo fii ci Touba gii ba ko yonent bi feeñoo fii ci Touba gii jox ko garaatu xutbul xawsu jox ko garaatu xutbul xawsu da koo takk ci ndiggam riir wuti boromam daal ne kon man yàlla fàttewu ma daan ne man yàlla fàttewu ma kon nun bu sëñ bi yëgee ne noo ngi fi rek bu sëriñ bi yëgee ne noo ngi fi rek lu nu jomb la nan ko def ak laxasaay fas yéene bu déwénee ñu indi lu ëpp li ñu indi woon rek neen jërë ngeen jëf sant nañ leen bu baax a baax a baax. Bienvenue dans votre maison de production GP Gabon Production Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.